natihim ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew bi te di leen ziyaara di leen nuyoo fii ci Askan Wi TV di leen ziyaara bu baax. ñu ñëwoon nag tey incha allah ngir fas yéene leeral yenn kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci jenn jëmm ju ñuy wax Malal Tall te mu tuddee boppam Fou Malade ci benn émission bu ñuy tuddee jàkkaarloo ñu di ko defee fii ci TFM mu yëkkati ci ay propos yoo xam ne ñi yëngu ci lislaam ñëpp am nañ ci ay metit ak i naqar ndax diine ji di lislaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox mu indil ñu ko diine la nag joo xam ne du diine xalaat du diine yi nii laa ko gisee du diine yi nii laa ko jàppee du diine yi nii laa ko bëggee waaye diine la joo xam ne diine xam-xam la lislaam ku ko jàngut waroo cee wax maanaam ku jàngut diine waroo wax ci lislaam moom séentu nañ mu wax ci leneen lu bokkut ak lislaam parce que moom bu ñu ko doon laaj duñ ko laaj ci lislaam mën nañ koo laaj ci rap ndax rappeur la rap lay liggéeyee loola xam na ko domaine am la mën na caa wax waaye lislaam moom mënu cee wax su ko defee danaa ñëw ay ci lu tollook ñetti baat ba ñeent yoo xam ne tudd na ko ci biir kàddoom yooyu nga xam ne jibal na ko démb ci seen émission boobu kàddu bi ci njëkk mooy moi j'ai vu des enfants yoo xamante ne dañ juddu ci hors mariage seen baay màgget na ñu ngi et ils s'entendent super bien mais l'islam nee na ku juddu ci hors mariage doo hériter alors que l'enfant n'est pas responsable de sa naissance. Il n'avait pas choisi de vivre. Il n'a pas choisi xam nga moom indiwul boppam. Les deux personnes qui s'aiment ou qui s'entendent ont entretenu quelque chose et puis il est venu. Pas de son propre gré. Non indiwul boppam. mais nu mu indee boppam indiwul boppam. et après yat bi moom lay dal. bàyyi ji yor ay milliards. mu war moom ñu war ko ci ñu ne non du bokk parce que effectivement doomu hors mariage. Askan Wi TV. diine ji nag yonent yàlla Muhammad lañ ko jox suñ borom daf ñu wax nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana defal nañ leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon royuwaay ci yéen ba noppi it doon royuwaay bu mat royuwaay daat ñuy waxaat moom alquran nañu wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne yonent yàlla Muhammad indil na leen ko ci yiw ci ay ndigal jël leen ndax fa yàlla la ko jëlee te lu jóge fa yàlla lu sell la waaye lépp lum leen tere bàyyi leen ndax seen bakkan la te lu jóge ci bakkan ci seytaane la jóge kon lu mu leen tere bàyyi leen lii la ñu yonent yàlla lii la ñu alquran wax ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu fekkee ne rasulullahi nee na doom joo xam ne dafa judd te juddoowul cib sëy mën naa doon way juróom bu jigéen ndax kenn nattabliwu ne way jur wu jigéen wee ko jur doom mën naa am nangami baay waaye mënta am nangami yaay kenn rek la mën a jur jigéen ji sàggane boppam nag ba mën a jox góor boppam l'islam danaan waaw ki mën a joxe góor boppam te sëyul kooka mën naa jox kii boppam jox kii boppam jox kii boppam waaw bu ëmbee góor ñi mu àndal ñëpp kan moo ci jur doom ji xamuñu ko ñu ne ginnaaw xamuñu ki jur doom ji nag kooka kañ koy askanale mënta doon te it loola mën nañ cee mën nañ cee tirer benn leçon boo xam ne ñun ñëpp lañ koy jàngat suñu série théâtrale yi série yii di daw ci télévision yi da ngay gis bis bu set benn xale bu jigéen génn ne damay mbaraan lu mat fukki góor muy ànd ak ñoom ba bis jot mu ëmb bu ëmbee bu ko ay waajuram laajee day seet ka ma ëpp yaakaar ci moom mu moomale ko ëmb ba waaye mais est-ce que kooka moom ëmb ba su ko defee l'islam loolay éviter moo tax mu ne góor mu ne xale bu fekkee ne dafa judd ci lu dul ab sëy mën naa doon waajuram bu jigéen ndax kenn nattabloo ne yaayam a ko jur waaye mënta doon kañ koy bàyyele loolu la lislaam wax kañ ko bàyyele mënu koo doon ndax jigéen joo xam ne ànd na kii ànd kii mënuñ koo ba ñam àndal mënuñ cee bàyyele kenn doom ci loolaa tax ñu ne du doon. Askan Wi TV. loola nag ana lan moo ci yoonu Malal Tall ba mu ne moom daf koy naqarlu mbokk yi l'islam ji diine yi samihna wa ataana la dégg ak topp képp koo xam ne da ngaa tënku ci l'islam tënku ci li yàlla digle lay sa warugar ci diine ji mooy dégg ak topp bu fekkee ne nag da nga jël sa bopp jox ko seytaane
da nga jël sa bopp jox iblis bu la neexee nga ne samihna wa asayna dégg naa ba noppi mooy naa waaye bu fekkee ne yàlla ngay topp moom diine ji lim santaane mooy dégg ak topp. bi ci des mooy bokk na ci ay kàddoom mu ne yeneen paradoxe yi am dëggantaan xam nga la prostitution elle l'a évoqué tout de suite foo dem fekk ko fa ma nga Dubaï ma nga Màkka ma nga fépp mu ngi fii léeg-léeg de grandes personnes dem soulager wu ci et ça règle ça évite à certaines personnes même d'aller violer parce que c'est une tranche oui ça évite à certaines personnes d'aller violer. C'est une alternative. C'est une alternative mooy waxaale ba jubóo la am na bu 1000 francs bu 2000 ak et cetera. Askan Wi TV. xam nga l'islam mooy li may wax sànq rek ne diine ku ko jàngul waxaloo wuñ la ci parce que du diine xalaat diine xam-xam la. l'islam xamut frontière l'islam xamut dëkk l'islam xamut réew l'islam lim xam mooy ab jullit li muy wax te di ko adressé saa su koy adressé ay jullit la koy adressé waaye di ko adressé ay nit. l'islam bu fekkee ne Makka la wàcc diggante Makka ak Madinatu Munawwara gi nga xam ne fa la l'islam wàcc bu fa ay nit nekkee di mooy yàlla ga gën a ñaaw parce que biir Madina lañ koy defee mbaa biir Makka lañ koy defee taxul mooy yàlla ga oyof de suñ borom moo wax yonent yàlla Muhammad ne ko laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis lu baax ak lu bon duñ yem ba addunay tukki doonte ne li bon dafa bari ba yéem la doonte ne dañ koy defee fa lislaam wàcc sax taxul lu bon loolu baax wàññiwul sax mbon nga waxuma laa nag muy baax waaw mooy yàlla kon buñ koy defee Makka ak buñ koy defee Madina ak fuñ ko mën a defee ci àdduna ci réewi jullit ñi yoonu l'islam nekku ci taxul mooy yàlla ga mon nga woyof de taxul mooy yàlla ga baax. ana naka la ab jullit di tooge di wax ne prostitution bi lu baax la maanaam jigéen ñi ñu may carte ñuy taxawaalu lu baax la ndax am na nit ñoo xam ne ñi ngi dem di ci faj seen soxla te léeg-léeg sax ñu doon ay kilifa buñ demee fay xaalis faj seen soxla kon lu baax la ndax mën naa éviter maanaam viol bu bari bii nga xam ne mi ngi am loolu naka rek ab jullit di waxe Malal Tall l'islam kenn du la ci laaj xalaat te it yow amoo droit wax ci ndax jàngoo ko ba nga waree jàngaluñ la diine parce que lii lay naqari ci l'islam lépp nga di ko évoqué ñàkk jàng diine moo ko waral kon yow l'islam suñu cee wax. bi ci des mooy avortement médicalisé bi nga xam ne moo tax ngay wax. réew mi. Askan Wi TV. duñu mos a nangu mukk jigéen ñi saa suñu ëmbee ëmb boo xam ne neexu leen bu leen neexee sañ nañoo dem ci médecin bi mu yàqal leen ëmb ba ndax bu njëkk délit la woon ku ko def yoon day dal ci sa kaw. léegi nag dañ ko bëgg a voté assemblée nationale ba nga xam ne jullit bi bu ëmbee te ëmb bi neexu ko sañ naa dem yàqulu ko loolu lañ bëgg ci réew mi nga xam ne ki nekk ci néegu sëyam sax di sëy bu àndeek borom këram ëmb sosoo ca te moom bëggul woon ëmb bi am na sañ-sañu dem ci médecin ne ko man kat damaa ëmb ci sama borom kër laa jëlee ëmb bi waaye damaa opté wutoon a ëmb bëggu ma ëmb heure bi kon dindil ma ëmb bi subhanallah ci réewu jullit bu ñu ne 95% de musulmans mi ngi fi. bu fekkee ne jigéen ji génn na taxawaal ak beneen moroomu góoram ba jëlee ca ëmb sañ naa dem ca médecin ba ne ko yàqal ma ëmb bi parce que ci ki ma doon àndal di taxawaalu ci laa ko jëlee te ëmb bi neexuma dindil ma ko. xam nga lii ñuy latoo naan li tax ñu bëgg a avortement médicalisé li tax ñu bëgg koo dépénaliser mooy léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day dem yegg ci xale boo xam ne. mbokk mu ko jege wala muy bàyyi ci moom wala muy nijaay ci moom ba léegi koo xam ne amati nga ab ëmb mbokk yooyu ay prétexte la ay lay rek la gis nga ki nga xam ne sax nit a ko jaay doole siif ko ba ëmb sosu ca taxul l'islam ne ëmb boobee nañ ko yàq amul fenn fu l'islam ànde ci ab ëmb ñu yàqu ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima amul benn bakkan boo xam ne daga nañu rey ko yii ñuy wax yépp ay prétexte la dañu bëgg jigéen ñi ñu yombalal leen taxawaalu mooy yàlla maanaam njaaloo lañ bëgg mu yomb ci jigéen ñi nga xam ne lañ ci doon ragal démb ak bërki démb te muy ëmb léegi sañ nga boo ëmbee dem ca docteur bi mu dindi la ëmb bi su ko defee li ñu bëgg mooy njaaloo tasaaroo ñii ñuy tudde nag nga xam ne ay association féministe lañ
muy ay jigéen ñoo xam ne nee nañ dañuy xeexal seen moromi jigéen ñi di leen laajal seeni droit ak seeni yelleef. dafa bari ci ñoom ñoo xam ne dañu bokk ci ay loos satanique, maanaam dañu bokk ci ay mbooloo yoo xam ne seytaane la ñuy liggéeyal. parce que mbooloo yooyu objectif bi ñu am mooy dañu bëgg maanaam sëy ci diggante góor ak jigéen jeex tàkk ci jamono. looloo tax waxtu wu nekk ñuy favoriser maanaam di may jigéen ñi carte ñuy mën a génn di jaay seen bopp nga xam ne dañuy mën a protéger seen bopp bu du ñëmb ngir sëy ci diggante góor ak jigéen jeex. dañuy favoriser it maanaam homosexualité, góor ñi di sëy ci seen biir ngir sëy diggante góor ak jigéen jeex fi. waaye dañuy favoriser it li ñuy tuddee lesbienne, muy jigéen ñi di mën a sëy ci seen biir. ñoom lii mooy seen mission ci kaw suuf, muy association féministe yi nga xam ne depuis ñu yëkkati xadiya bi muy point bi muy dépénaliser avortement nga xam ne dañ koy médicaliser. léegi jigéen ji bu bëggee avorter maanaam bu bëggee yàq ab ëmbam daf ci am droit. ñi koy défendre ñëpp dañu am problème ak l'islam. su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. bi ci des nag mooy nga xam ne ci lay tëjee mooy jël gi muy jël exemple ci ay imam. sa papa day nekk imam ngay dugal gel sa biir gàlle sa gel nekk sa xaritu yaay. Askan Wi TV. léegi lu tax muy jël exemple yu ñaaw yi ci imam yi parce que dafa am ak problème imam yi moom Malal Tall bi dafa am ak problème imam yi mooy imam yi ñooy doon dénoncer jëf yu ñaaw yi nga xam ne dañ koo bëgg instaurer ci réew mi te muy favoriser homosexualité, muy sëy ci diggante góor ak góor, ak favoriser li ñuy tudde lesbienne, muy sëy ci diggante jigéen ak jigéen, waaye favoriser it li ñuy tudde prostitution, muy may jigéen ñi ay carte ñu mën a génn di taxawaalu ba noppi ñu protester leen fexe ba duñu ëmb. imam yi koy dénoncer ñoom la mere parce que lu tax lii ñu di ko dénoncer, lu tax imam yi di dénoncer avortement médicalisé bi nga xam ne dañ ko bëgg a voter ci assemblée nationale ngir daganal ko ci réew mi. loolaa tax mu mere imam yi di jël exemple bu ñaaw bi ci ñoom. avortement médicalisé bi mu ne moo planification familiale am ñooyam te planification familiale am na ci béréb yëpp ba ci biir kër imam yi sax am na ci. beneen affaire bi mooy dama jàpp ni bu fekkee avortement mooy yàpp muus mi, planning familial mooy ñeex ma. donc dafa nekk diggante yàpp muus, c'est-à-dire man bëgguma yàpp bi te maa ngay naan ca ñeex ma. combien de femmes ici dans notre société fii kër goo dugg kër imam yi sax les femmes je suis désolé dans beaucoup de kër famille yu bëri fii les femmes dañuy planning. danaa ko wax nag ne ko imam yi duñ ay moroomam parce que fii ci réew mi umpale nañ lool xaqi imam ak yelleefam. imam mooy koo xam ne góor ak jigéen bala ñoo ànd cib sëy ci moom la ñuy dem fekk ko ca jàkkaam ñu ne ko diw ak diw lañ bëgg mu ànd ñu ànd moom mooy daganal sëy yi ba gone juddu ca biir bu ci gone juddoo imam mooy ñëw jox tur xale bi bu matee jàng alxuraan dañu koy yóbbu ca imam baa koy jàng alxuraanul karim. xale bi bépp problème bu mu am ci addunaam ci imam ba lay dem na daa dem mu ñaanal ma moo xam ci addunaam la moo xam ci diineem naa dem gàgganti ko ci imam. loolu mooy rôle imam ci société yëmu ca mais boo faatoo ba ñu teg la ci jaat war la jullee war la jébal sa borom imam la ñuy woo muy ñëw tekkaale ci ay mbaggam kabbar jàkkaarloog yàlla ñaanal la intervention yow néew bi. Askan Wi TV. kon kooka moo boole woon sa ñaari waajur ñu sëy moom imam bi nga juddoo imam bi moo la jox tur bi nga waree jàng imam bi moo la jàngal boo gàggee ci sa diine imam bi moo lay gàgganti imam bi moo lay jiite julli ajjuma ci kanam imam ngay dem moo lay waar moo lay xutba boo faatoo ci kanam imam lañ lay tëral imam bi mooy taxaw ñaanal la intervention ci sa diggante ak sa borom mais imam boobu tey ngay jël exemple yu ñaaw yi ci ñoom parce que yu ñaaw yi nga xam ne da ngeen ko bëgg instaurer ci biir réew mi ñu di ko dénoncer moo tax ngay jël exemple yu ñaaw yi ci imam yi imam yi duñu say morom duñu sa ay nawle
kenn warulaa may ngay wax ci diine parce que amoo sañ-sañu wax ci diine ba nga juddoo jàngaluñ la woon diine laneen lañ la jàngaloo woon bañ la jàngaloo loola ba noppi bi nga ñëwee rap nga jël opté ko def ko muy sa métier rappeur nga bu ñuy laaj ci rap nan lañ ciy sadde ay way mën nañoo ñëw laaj la ko parce que loolu sa métier la mais diine moom amoo sañ-sañu toog ci plateau di ci wax ak di offenser imam yi parce que imam yi dañuy défendre l'islam kay défendre l'islam moo ñu fi bàyyi yonent yàlla Muhammad moo ne al ulama warasatul anbiya nee na boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonente yi wa inal anbiya lam yuwarisu dirhaman wala dinaaran yonente yi duñ doon ci ñoom ay xaalis duñ doon ci ñoom ay wurus waaye wa innama warisul ilma xam-xam lañ doon ci ñoom xam-xam bi yonente yàlla Muhammad yoroon doon ko jàngale imaam yi ñoo ko doon ci moom la ñuy jàngale li ñuy bañ ci réew mi mooy la yonente yàlla Muhammad doon bañ li ñu bëgg ci diine ji bëgg ko ci réew mi bëgg ko ci askan wi mooy la yonente yàlla Muhammad bëggoon rasulullahi nee na innama bu'istu li utammima makarim al axlaq dañu maa yónni ngir ma ñëw ci kaw suuf mottali jikko yu rafet yooyu nga xam ne moo taxoon a ñëw yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola la imaam yi toog ci kaw suuf ngir matale ko ngir mattalil ko yonente yàlla Muhammad kon lépp lu ngeen nar a yàq ci askan wi lépp lu ngeen nar a yàq ci kaw suuf imaam yi danañ taxaw dénoncé ko danañ taxaw ne leen lii la ci alquran wax lii la ci sunna si yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax bu fekkee ne nag da ngeen a jël seen bopp jébbal ko ay loos maçonnique mbaa ngeen jël seen bopp jébbal ko ay loos satanique loola yéen seen affaire la waaye ñun ñi nga xam ne dañoo jébbal suñu bopp yàlla jébbal suñu bopp yonent yàlla Muhammad nekk fi ngir défendre diine ji lu ngeen fi yëkkati te neexul yàlla neexul yonent yàlla Muhammad danañ ko dénoncer bu ñu demee nag ba ngeen ëpp ñu doole ñu xam ne suñ jaan wàcc na waaye ñun la ñu waroon te mooy wax wa ma ala rasuli ilal balaax yonent yàlla Muhammad suñu borom daf ko waxoon ne ko yow kat li la war mooy nga jottaleel yàlla ab wooteem boo ko jottalee ba noppi nag nit ñi wan la ginnaaw dem def la leen neex boo liggéey seen diggante ak seen borom la mais la waroon def nga ko loolu mooy rôle imam yi te ba addunay tukki nag imam yi danañ taxaw di défendre diine lu ngeen fi indi loo xam ne day yàq askan wi day yàq diine ji danañ taxaw wax ko